modou deful ben sik zakka de bima ko ne ñaanal rek muni barke cheikh oumar waji xecc rek mosal bu tak banu ag xang deug xamuñu nax deluna waye yegg na de ci barke cheikh oumar kon nak pass pass yep fa la nek al khair kulluhu fi al itiqad lepp jam mi ngi ci bir pass pass musiba yep mi ngi ci ñak pass pass di sik saka kon nak wa wiccenta ñi ngi ci le 25 26 ci mois de mai fu mu tomber ci 2024 rek ci vendredi ak samedi na ngeen japp ni lolu moy seen bis légg fu ñu joggé rek suñu défé ba paré dañuy jappalé bis ba fofé ñu tok ci jotaay ba ndax ñu mëna défal un calendrier mbir mi dafa commencé yaatu lool so joggé fa nga défé won rek man nga tomber kenen fu mu wara défé té ñepp bëgg na no téwé yépp inshallah kon nak seen bis la yeen nga koy tambali won ñëwaat na seeni loxo ñukoy joxante rek beusel yépp dal monsieur le consul ñaan na dembu ci bir auto bi deg nga ñaan bi yalla deg nako yalla lako yalla nangul li nga ñaan jamm nak ci riiw mak ci nguur gi yalla nako ci suñu borom defal te jamm rek nak moy suñu diine diine moy salam suñu nuyo moy salam suñu nuyonte jam li ni yenente man na jam nek ci yow lolou moy sunu nuyo nga dello nga jam ak yermande yalla nekat ci yow li moy nuyo l'islam senegal tam lola fay dox te insha allah ku beug taal senegal yay tak de way senegal ken mun ko taal ken du ko taal ku yaakarin tamit ni man nga taal senegal djoum nga de ñaan ya fa ne ak mag ñu bax ñu fa teud jitu na suñu ñew te yalla nangu nako ba nopi nañu tit rek nak dañuy tit rek lolu mo nu war nak julli day tit kudul tit gëmo yalla kuy tit nak ba faté yalla ba tay gëmo yalla da ngay tit jaxlé lu xewagul soko delo ci yalla rek mu wef toy ci yow yalna yalla deg ñaan yi te nangul ñuko nak bismillah na ñepp talal loxey ci fas ku fasul nak do fecc dara